علمني رحمن في سفينة بأنني قديم المدينة في ليلة الجمعة لن تبل ci néeg bu landam noon ya naa ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu ñu toj ko foofee dem mu des faak rabbu mu dal di jublu xibla dal di kabbar nee na keroog man ta sujoot ngir tar-tar. asalaamaaleykum bokk jur yi seetaan ak bokki taalibe yi bu ngeen digee kàddu yi xam ne ñoo ngi jëm ci xeexoo bu rëy ñu jot nag ndigal ci kan Sëriñ Muntaxa Mbakke xalifa général di yàlla na fa yàgg loolu tànn ak wér jaar ca taalibeem ba sëñ Amdi Moodu Mbenda waaye nag ci teewaayu kan jàmbaar ji toog di sëriñ Maam Cerno Mbakke moom Sëriñ Muntaxa ñoo ngi jëm ci ñaaru guddi Ndakaaru ya kañ lay doon le 13 ak le 14 décembre muy bis boo xam tubaarkàlla ñëpp baa ñu ko xam 1895 la sëñ Tuubaa di fii ñaari guddi dégg ngeen ni ko xasit gi waxee léegi ñaari guddi yu tar metti lool waaye dara taxul mu weddi borom lépp mu nekk ci yàlla yent bi rek bis boobu la ñuy waajal ñan ñoo koy waajal nag waa kuréelu Majmahun Nurayni ñaari guddi Ndakaaru njiital nag Alaaji Baay Njuga Jeng mi ñëpp xam ci taalibam ci lislaamam waaye nag ci waa taaliba yëpp ak fédération Dakar yi nga xam ne ñooy liggéey bis ba wax naa ko léegi le 13 ak le 14 décembre lay doon fan lañ koy defee nag Masaalikul Jinaan ci teewaay nag Alaaji Mbàkke yi fal représentant xalifa général des mourides ca Dakar loolu ko wër bala maa ñëw nag ci ñi ci war a jël intervention ñu ngi ko yëgal le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak kan nag Jean-Baptiste Tine le ministre de l'intérieur ak tous les membres du gouvernement. bis bi nag ñi ngi koy fàttali Alaaji Samba Diaw coordinateur de daayira de Dakar xam ngeen ne nag le 14 21h bu jotee mbaa 23h imam Issa Gueye bu Massalikul Jinaan dana def conférence pour ci Cheikhul Khadim ñi ngi ci yow mboolem fédération daayira ne ci biir Ndakaaru ak lu ko wër waaye daayira Mafsal Bichri Touba Port ñi ngi leen ciy woo ak fàttaliku kuréelu julli géej gi ay réseau xuma bàyyi ni kenn kon daal le 13 le 14 décembre bis baa ngoog ñu ngi jox nag kàddu gi Serigne Mbaye Diouf xasida mooy woote nag tuuri daayira Ndakaaru yëpp ak lu ko wër. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi Majmahun Nurayni kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi ñoo leen di yëgal ak a fàttali ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér ak ci ndigalul Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall màggaluk ñaari guddi Ndakaaru yi le 13 ak le 14 décembre lañ koy amale fee ci Masaalikul Jinaan ñu fas yéene dundal ko ci njàngum alquran ak njàngum xasida ci mawluud ak rajas ak durus la ñuy yendoo bu nu julleegee ba noppi sunu mbokki Baay Faal yi dinañu amal sikrullah ñaareelu fan ba muy doon la 14 di dëppoo ak ajjuma bu nu xëyee des na ci amal dox boo xam ne doxub sant yàlla la di ko tàmbalee ca Kanjël Jóob ba Masaalikul Jinaan ci njàngum alquran ak njàngum xasida ci ñeenti kuréelu xasida muy Jazbul Qulub Muwaahibun Naafi Muqaddimatul Amdaax ak Mimiya nu di ci woo mbooleem fédération yi ak daayira yi ak kuréelu xasida yëpp di ci woo waa Bawal ci njiital Serigne Modou Mbacké Ndiir di woo waa Touba ci njiital Serigne Cheikh Dieng di woo waa Mali ci njiital Serigne Baye Diagne ak Serigne Maburi Aaj di ci woo waa Ndakaaru yëpp di ci woo fédération Sikrullahi ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall Sikrullah ak ci daayira Jazbul Murid ci njiital Serigne Modou Fall nii la ñu fas yéenee màggale ñaari guddi Ndakaaru yi di ci woo mboolem mbokki taalibe yi di wàccee foofu sunu kaddu di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam ngeen ni nag bis bi nag vendredi 13 ak samedi 14 décembre 2024 lay doon ca grande mosquée Massalikul Jinaan ñi ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye fàttewuñu nag fédération daayira yi nga xam ne ñoo ne ci marché yi ku tuddee sànni tur nga daayira Ndakaaru yëpp kii di jox kàddu gi nag ñëpp xam na ko muy Serigne Baye Ndiouga Dieng borom Pastef di jàmbaar ci liggéey bi ba ban ko tàmbalee ba léegi gis ngeen tubarkàlla taxawaayam kon Baye Ndiouga ñu ngi lay jox kàddu gi bu ñu paree ñëw ci nag
jàmbaar ji toog di maam Cerno Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa. bokki julit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di woo ci ndigalal sayqi Muhammadinil Muntaqa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi ak ci ndigalal taawam bu baax bii di sëriñ maam Cerno Mbàkke yàlla na ko yàlla dolli dëgëral te dolli koo kattanal ba mu làq ngërëmal sëñ Tuubaa ak ci njiital sëriñ Mbàkke yu fay mu nekkal sëriñ bi ci Ndakaaru ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi nga xamee ne moom la sëriñ bi fanaanoon Ndakaaru xëy dem ci géej gi te sayqi Muhammadinil Muntaqa wax ne mboolem tolluwaay yi sëriñ bi masa toll amul ci benn tolluwaay bu gën a yéeme tolluwaay boobu waxit ne mboolem li ñuy defal sëriñ bi amul lenn lu ci gën a yitteel defal loolu yi sëriñ bi kon mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak fépp fu nit ku bëgg lu baax ne te mbirum sëriñ bi di sa mbir yittee sëriñ bi di sa yitte ñu ngi lay woo ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi ñu ñëw màggale ko sëriñ maam Cerno Mbàkke ibnu sayqi Muhammadinil Muntaqa bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn. programme yi nag xam ngeen nin ko waxee le 13 ak le 14 décembre le 13 di bis bi nga xam tubaarkàlla mooy bisu xasida guddi gi ñu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina xam ngeen ne ba ngeen demee ci sëñ Amdi Moodu Mbend boole la nag waa daayira Jazbul Murid ñooy màggal guddi ga le 14 rek bu ñu xëyee ci programme bi dañuy def marché bu rëy doxu cant lay doon ndax xam ngeen ni sëñ Tuubaa li mu daj fii ci Ndakaaru bu demee nag ba 9h daan jàng alxuraan marché bi mi ngi am diggante Kanjël Diop ba Masalikul Jinaan waaye xam ngeen nag daan def exposition bu rëy buy wane diggante Ndar ba Ndakaaru la sëñ Tuubaa daj ci yoonu géej gi. cérémonie officielle bi nag 21h la 23h daan def conférencier bu mag xam nga nag sëñ Xaadim Guèye mooy tëj guddi ga waaye nag ñoo bàyyi xel ci ni ñaari guddi Ndakaaru yooyu la sëñ Tuubaa wax moom la ñuy màggal ci Masalikul Jinaan le 13 et le 14. sëriñ bi yow lañ jox kàddu gi tubaarkàlla yàlla na nga yàgg jël kàddu ci kuréel bii yàlla may la fa dugg nga ànd ko noonu ci daraja yonent bi waaye bu ne pare rek ami ko la mbégg dana wax ci turu jigéen ñëpp nag. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di siyaareen te yéen bu baax a baax ñoo ngi tàmbalee suñuy wax ci di nuyu ak a siyaara Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi loolu te wéral ko tàggale ay naalam yëpp di ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi nekk ci gannaawam ci ak njabootu boppam njabootu Cheikhul Khadim boppam ak mboolem mbokki taalibe yi ak Cheikh Sëñ Tuubaa yi ak seeni taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaar di fàttali rek li nga xam ne ñu jëkk a wax nañ ko ñuy fàttali ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa fanaanoon fii te boobu muy dem ci géej gi ñu jógee Mbàkke Baari gaaw di fukki fan ak juróom-ñett dem Ndar jóge fa ñëw fii ci Ndakaaru fanaan fi yaari guddi door a dem ci géej gi yaari guddi yooyee nag di ñaari guddi yoo xam ne ñaari guddi yu tar la yaari guddi yu metti la yaari guddi la yoo xam ne moom ci boppam daf koy fàttaliku di ca fàttali ay tar-tar li nga xam ne noonu la ko jàngat bi waxee léegi sëñ Moussa Ka wax ko moom ci boppam it mu waxal ko boppam muy ñaari guddi yoo xam ne naqari woon na lool ci wàllu wéetaay ci xolam ak xoli mboolem taalibe yi waaye itam metti woon na itam ci nattu ak tar-tar ak luy niru loo xam ne dañ ko ci doon jubloo bundu ko taal loola nag doonoon lu tiis ca dem nga waaye ndekete loola kat dafay tartar boo xam ne dafa ëmb xeewal amu njariñ
ba yàlla dogalee mu muñ ko ba loola jeex mu dellu siwaat ci mbégte daal di wax ne lépp loo xam ne am na ko ci yoon wi day mi ngi ko amee ci bis boobu mu demee muy loo xam ne lu rëy rëy la loolu moo waral moom ci boppam bi mu dellu see tey santaane màggal gi santaane woo ko ci bis bi mu dellu see nga xam ne bu doon ci nit ordinaire rek bis boobee day yëkkati ñaar loxoom mel ne kuy bàkku waaye defu ko bis ba muy dem nga xam ne dem gi moo ëmb tartar bi ëmb xéewal gi te bu demutoon du am bis boobee moom la jàpp ne mooy bisum ndamam moo tax bi jàpp ñu di ko fàttaliku di ko màggalu Tuubaa bis boobee la jàpp kon nag moo tax ñaari guddi yi woon fii doon ñaari guddi yu am solo ndax bu fekkoonte ne mel na ne amul kët bu boobaan kon mel na ne dara du am muy ñaari guddi yoo xam nag Sëñ Tuubaa fu mu jaar gis na ko fàttali di ko fàttaliku bu baax a baax mës sa jaar fenn foo xam ne du taalibe yi ñu ngi koy fàttaliku du sun borom ma ngay sax ci di ko ci bindal ay tiyaaba ba faaw waaye nag ñaari guddi yii moom day loo xam ne mboolem lu ñuy fàttaliku ci la gën a yeyee ndax moo ci gën a tar moo ci gën a tiis te moo ci gën a metti kon fàttaliku googu dañuy ñaan bokk yëpp ñëw ànd ko ak nun ànd ko ak waa daayira Majmahun Nurayni bii nga xam ne ci seen tur laay waxee ñu ànd ak ñëpp ñëw ànd ak ñun ci loolu ñu màggal ko fàttali ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa di ci woo ñëpp nag njaboot Sëñ Tuubaa gépp bàyyiwuñu kenn moo xam njabootu deret la wala njabootu taalibe la waaw lu mën a doon noo ngi leen ci woo leen ci fàttaliku fàttewuñu waa kuréel yi yëpp fàttewuñ ci benn kuréel waaye rawatina kuréel gu benn Touba Ca Kanam ñoo ngi ko koy fàttali di ko yëgal sëñ Abibu ak mboolem ñoom bokkal Touba Ca Kanam ñoo ngi koy yëgal itam waa Hizbut Tarqiyyah sëñ Youssou Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Hizbut Tarqiyyah ak di ci woo itam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sëñ Muntaxa di ko jàppale ci liggéey bi lu may na taliya bi nga xam ne ñoom itam waxtu wu nekk ñu ngi ci wetu sëriñ bi di ko jàppale di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wetam muy kuréel yi nga xam ne mooy kuréel boobee nga xam ne moom la Mbay Saar jiite Abdoulahi ka ñuy wax Abdoulahi Ja ma nga ci biir nga ñuy wax sëriñ bu ma nga ci biir ak mboolem ñi ñu ko àndal ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen ko yégal ñoom ñëpp Pape Fall am bitig ci biir ak ñeneen ak ñeneen fàttewuñu kenn ñu ngi leen ko yégal ñu ngi ko yégal itam jëppa bi nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon liggéey université bi ci loxoom muy ca Thierno Mbacke moom sëriñ Moustapha Bachir jiite ko it noo ngi ko yégal moom ñoom ko bokkal noo ngi ko yégal itam mboolem daayira Nafsi wa Diine ya nga xam ne ñoo ne ci gannaaw sëriñ Muntaxa tey ay sëtam tey ay doomam ñoom itam ñu ngi leen ko yégal ñoom ñëpp fàttewuñu ca kenn te leen ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ko ànd ko nun di woo taalibe yëpp di woo wëllëre yi di woo xarit yi di woo bokk yi fàttewuñu nag sëñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk taalibe Ndakaaru damu nekk fii te jiite leen te kuréelu Majmahun Nurayni nekk ci gannaawam ñoom ñëpp ñoom itam ñu ngi koy fàttali duñu ko ca woo ndax naka jekk mooy borom yëf yi moo ànd ak ñoom naka jekk ba mu tàmbalee ba nëga ni te di ko rafetal ànd bi lool moom ñi nga xam ne ñëpp ñoom la àndal nekk Masaalikul Jinaan di taxawu jumaa ja di taxawu taalibe yi di taxaw mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekk di ca liggéeyal di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa ñi ngi koy yëgal mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru ni mu ko waxee léegi bàyyiwuñu kenn ni ñu koy yëgal itam ñi nga xam ne ñoo yor baatu àddina bi tàmbalee ko ci président de la République ak premier ministre am ak ministre de l'Intérieur ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi itam bàyyiwuñu kenn ndax ñun jullit ñëpp lañu woo citoyen yëpp lañu woo ndax bu ñu seetee Sëñ Tuubaa li mu def na ko ngir diine waaye def na ko itam ngir réew mi yëpp kon képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te doon ab citoyen na nga xam ne liggéey boobee am nga ci sa wàllu mat sëkk ndax la tax loola mën a am mooy daf caa siggal lislaam waaye siggal ca
Sénégal waaye siggal ca der bu ñuul siggal ca itam doomu aadama ci boppam ndax bañ ak notaire ak la nga xam ne moom lañ ko doon tere te muy loo xamante ne yàlla moo ko sant mu gàntu ko ñu di ko ca bunduxataal loola bu ci amee ndam loolu siggal na doomu aadama siggal na lislaam siggal na Sénégal siggal na mboolem der bu ñuul kon ñu ngi ci woo ñëpp xam ne ñun ñëpp noo ko bokk bàyyiwuñu kenn buñ sañoon ñëpp ñëw ñu ànd ko ak ñoom defe ko nañu ko daan defe ndax kat Sëriñ Tuubaa am liggéeyal ko ci anam yëpp lañ ko war a defee waaye nag li nga xam ne mooy bëgg-bëggam naka jekk mooy ñun sax ci diine ji bu dëgër ci ponk yi nga xam ne moom la ko yàlla santaane waaye buñ ci jógee itam njàngum alxuraan duñ ko bàyyi fenn kon bis ba njàngum alxuraan am na ci wàllu rëy ba ca marché bi nga xam ne moom la ñuy def sax dañ koy boole ak njàngum alxuraan boole ko sikrullahi boole ko ak njàngum xasida kon bu boobaa nañu xam ne loolu lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la bokk bu ñëwee ba ca bis ba itam ca guddi gi niñ ko waxee léegi noonu lañ koy defee bu ca suba saa itam ca marché ba itam noonu lañ koy defee kon nag bis bi fàttaliku la ànd ak ñaanal ko moom ci boppam waaye ñaan googu dañ ci sàkku tiyaaba di ci ñaanal suñ bopp ci biir ñaan googu ndax ñaan gi nun lay gën a jëriñ ci moom waaye ñu ñaan ko ngir sàkku ci moom barke sàkku ci moom tawfeex sàkku ci moom ndimbal ci biir ak ci biti loolu lañ ciy jublu kon daal ci gàttal ñi ngi fàttali yaari guddi yi mu war a nekk àjjuma ak gaaw ci la 13 ak la 14 di ca woo bokki taalibe bi yëpp nag bàyyiwuñu kenn bëgguñoo lim di juum ñuy tudd ak néew dañoo jiite ay mbooloo mu ne su leen bañ a tudd waaye kon duñu tudd kenn ndax bëgguñoo juum bëgguñoo bàyyi kenn ñu defee dañ laa fàtte wala déet fàttewuñu kenn bàyyiwuñ kenn ñoo ngi woo taalibe yëpp parce que ñu ñëw ànd koog noonu ca bis ba na mu gën a gaawee na mu gën a baaxee na mu gën a rafetee ñu fàttali ko ci barke sëriñ bi dellu di ñaanal rek ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi di ñaanal mboolem seexu Sëriñ Tuubaa di ñaan mboolem bokki taalibe yi leen ñaanal ñu bokk àgg ca ci jàmm te weesu ko ci jàmm te fekkewaat ko ay yoon te yoon wu nekk rek gënal na yoon wi nga xam ne moom la ñu weesu di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag alxalifatu am bi tarixati muridiya al Cheikh Mountakha Bachir Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg lool ci ànd ak wér noonu la ñu ziyaare ak di nuyu suñu président d'honneur sëñ Maam Thierno moom sëñ Mountakha ñu gën koo xam ci sëñ Koso waaye di nuyu jëwriñu liggéey bi sëriñ Baye Ndiouga Dieng ak mboolem keno yi nga xamante ni ñoo taawu liggéeyu ñaari guddi ndakaaru yi di nuyu mboolem soxnaay ñaari guddi ndakaaru yi nga xamante ne ñoo fi teew ak ñi nga xamante ne it ñoom lañu bokkal liggéey bi di ci jiital jëwriñu soxna yi ma feggoog moom Adja Ndeye Koddu Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko sant te di ko jaajëfal di woo kull koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kàddu yi rawatina nag daayira soxnay jaara yi ñi nga xamante ne kan mënu leen ci liggéey bi sëñ Mouhamadul Mountakha wax na leen ne waaw kumba kon ñun ñëpp nañu takkatoo doon wenn say di yëkkati doo ak di tegandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo fi des ci liggéey ñoo ngi woo suñu mbokki commerçante yi di woo suñu mbokki mareyeurs yi di woo organisation féminine yi muy mbootaay yi nga xamante ne ay soxna lañu te liggéeyal Serigne Touba di seen itte ni ko sëñ Mouhamadul Mountakha waxee ne ànd leen kook ñëpp fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp ndax yéen ak ñëpp a ko bokk kon nag soxna yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi te dégg suñu kàddu yi ñu ngi leen di woo te ñu ñëw àndandoo jëfe ndigal li nga xamante ne moo bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye ñoo ngi woo ajaratu sooda xumma julli géej gi ñoo ngi woo soxna Koddu Kanji maam Jaara moom sëñ Saaliwu soppeb ak lu xasida ñoo ngi woo aji gàmmu Jóob daayira Masalikul Jinaan ak mbooleem soxna yi bàyyeekoo Masalikul Jinaan ñoo ngi woo soxna yëpp
fàttewuñu kenn bàyyiwuñu lenn waaye bàyyiwuñu ñenn soxna yi fu ñu fi mën a nekk rek tey dégg suñu kaddu yi ñu ngi leen di woo ci màggalu ndakaaru gi muy màggalu ñaari guddi ndakaaru yi nga xamante ne ñu ngi koy amal le 13 di ajjuma ak le 14 di samedi décembre fii ci Masalikul Jinaan ñuy fàttali rek ne sëriñ bi fi mu dem bari na fi mu jaar bari na fi ñu ko jaarale bari na waaye ndakaaru gii rek la fàttaliku ndakaaru gii rek la wax ne isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ila jihaadi bi arba'i nafsi walakin zabba alin ma'i fii rek la ko sëriñ bi wax fii rek la fàttaliku kon nag ñoo ngi woo fukki penc yi ak ñaar muy sama mbokk lébu yi Dakar ba Mbijëm ci njiital sëñ Abdoulaye Matar Diop ñoo ngi leen di woo fukki penc yi ak ñaar woo nañ leen lébu yi soxna yi góor yàlla yi tout tànk yi bàyyiwuñu kenn képp kuy dégg sunu kàddu woo nañ la ci màggal gi incha allahu rabbi le 13 décembre ak le 14 fii ki Touba Masalikul Jinaan ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi te di ko wàccee foofu waaye ñoo ngi ñaan sunu kàddu yi doole fekk ñëpp ci jàmm ak tawfeex wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu